أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. tey dama ñëw pour waxtaane yéen defal leen résumé naxwu grammaire bi ñu doon jàng tey ma defal leen résumé première leçon muy lan aqsaamul kalima waxoon naa leen ko mais si photo yi. kon tey aqsaamul kalima laa leen andi muy xaaji baat yi ngeen xam ne wala aqsaamul kalaam yi am si arab baat yi ngeen gis ngeen ubbi téere bi di xool ngeen gis ay baat yooyu mën nañ leen xaaj ci ñetti xaaj ne aqsaamul kalima salaasa mu ne bana ban mu ne al ism d'abord am nañu al ism al fi'lu ak al xarf kon ñett yi ngeen di focus ma expliqué ne la mooy ism la mooy fi'l la mooy xarf. awalan al ism mooy lan mën nañu wax tur maanaam pour expliquer ko jox la benn mot mais bu ñu la waxee al ism mooy lan mu ne huwa ma dalla ala insanin aw xaywaanin aw nabatin aw shay'in jaamid maanaam ism mooy loo xamante ni bu ñu ko waxee dañ si déggee lan nit doomu aadama wala rab wala lu amul bakkan comme bu ñu waxee nit mooy rajulun ab waay wala ñu ne fataatun ab jànq wala imraatun ab jigéen zawjatun soxna yéen a ngi dégg kon loolu bu ñu ko waxee nit lañ ci déggee mais bu ñu waxee ximaarun mbaam kalbun xaj baqaratun nag kon loolu rab lañ ci déggee loolu tamit ismu la yéen a ngi dégg ak lan ñu ne madrasatun école kitaabun ab téere qalamun big loolu tamit dañ ci déggee li nga xam ne mooy ism. kon ismu ñetti partie yooyu la lépp loo gis muy renvoyer si nit wala si animaux wala si li nga xamante ni moom mooy jaami lu amul bakkan wante nan lañ koy xàmmewee bu gisee alif ak laam foo leen nga gis xam ne loolu ismu la nga ubbi nga gis alchamsu alqamaru alkitaabu allawxatu al insaanu ismu c'est bon. ak lan ñu ne tanwin foo leen nga gis ismu mooy jël tanwin kitaabun xalamun mihfazatun kursiyun yéen a ngi dégg haatifun moom moo koy nangu c'est bon. ak li nga xam ne mooy taawul marbuuta mooy taaw bu rond boobu ngeen gis ci suuratun ab saar wala suuratun photo wala par exemple ngeen ne madrasatun école ni nga amee ci jamilatun lu rafet taa boobu noonu ngeen gis taa marbuuta boobu noonu moom lañu boo foo gis tamit ci ismu lay nekk. am na sax ismu tamit dañuy dem si idaafa par exemple ñu ne kalbus sayyaadi maanaam xaju rëbbkat bi genre loolu tamit ismu moo koy nangu mooy nangu idaafa c'est bon. kon léegi wax naa la ismu beneen xaaj bi mooy lan al fi'l mooy lan mooy huwa ma dalla ala xuduusi amalin fi zamanin muayyan mooy loo xamante ni day tegtale ab jëf xew-xewu jëf si benn temps précis. temps bi mën na nekk lu passé mën na nekk lu présent wala nekk futur lu teew maanaam wala ca kanam par exemple ma ne lekk naa maa ngi lekk dinaa lekk loolu yëpp lekk lañ ci xam kon lekk jëf la kon donc loolu lañuy wax fi'l la muy akala ya'kulu dina lekk kul lekkal yooyu yëpp dañuy wax ne fi'l la. maintenant fi'l boobu dafa xaaj ñetti xaaj moom tamit muy fi'l maadi mudaari al amr léegi fi'l maadi mooy bu passé comme mooy lan ñu ne al fi'l maadi huwa ma dalla ala huduusi amalin mais léegi dootuñu wax fi zaman muayyan mais léegi fi zamanil maadi mooy xew-xewu jëf boo xam ne dafa passé loolu la ñuy wax fi'lu maadi kon fi'lu maadi mooy lan mis la nga ne xaraja génn na zahaba dem na lépp la nga wax na nga teg naa rek xamal ne rakiba war na axaza jël na loolu yëpp fi'lu maadi la. mais ak ban fi'lu day xaajaat ñetti xaaj muy beneen bi deuxième mooy lan fi'lu mudaari mooy lan mu ne huwa ma dalla ala xuduusi amalin fi zamanil xaadir awil mustaqbal maanaam fi'l mudaari mooy fi'l jëf jooju xamante ni dafa tegtale si amuk jëf ci temps boo xamante ni bu teew la wala buy xew ca kanam yéen a ngi dégg kon maa ngi lekk wala dinaa lekk ñaar yooyu maa ngi koy def nii wala dinaa ko def ci kanam maa ngi tukki nu saafiru ñoo ngi tukki mais moom nan lañ koy xàmmee dafa am ay xuruf muy 4 xuruf yoo xamante ne wax na aytu arbaatun ñeent la ñu ngi koy tënkee si na aytu dañ koy tënkee noonu wala anaytu nuun bu dee si na aytu hamza yaa ak taa par exemple nuun naxnu lay ànd nazhabu ñoo ngi dem yaa ngi dégg wala azhabu maa ngi dem wala tazhabu moo ngi dem comme hiya wala yazhabu moo ngi dem huwa kon foo ko gis maanaam yaa bi commencé war xamal ne fi'l la yazhabuna moo xam pluriel wala singulier wala duel comme ñaar wala mbooloo wala kenn c'est bon. kon loolu mooy fi'l mudaari. fi'l amr mooy lan nag yadullu ala talabi amalin fi zamanin mustaqbal moom
moom saako jëf lay moom lay tegtale ci temps boo xam ne ci kanam. par exemple ma lay digal su ma lay digal dara amr mooy ndigal mu ne la uxruj génnal uktub bindal izhab demal loolu noonu su ma la ko waxee kon wala izhabu dem leen wala izhaba bu dee ñaar dem leen bu ko Musaa ak Firawna dañ leen digalee izhaba ila Firawna kon loolu mooy fi'lu digal boobu kon loolu dañuy xam ne fi'lu amr la kon wax naa la lan mooy ism lan mooy fi'l léegi lan moo des muy alxarf mooy troisième si xaaj yi nga xam ne mooy kalimaat alxarf mooy lan mu ne alxarfu hiya alkalimatu allati la maana laha illa ida kaana fi jumla taama maanaam xaraf mënoo ko firi comme ni nga mën a jël fi'l bi nga firi ko wala ism bi nga mën ko firi xaraf mënoo ko firi directement mooy préposition mënoo ko firi mais tant que defoo ko si benn phrase doo xam sens comme ma ne daxala wala zahaba dem na Muhammad ila suuqi sa marché ba ila boobu mooy wane direction vers maanaam direction fu mu jëm kon loolu boo ñëwee rek ne ila mënoo ko firi wala xaraja génn na Muhammad minal fasli wala minal bayti maanaam day wane ne une provenance fi nga jógee ko min foofu mais min kese mënoo ko signifier mënoo ko jox signification boobu kon loolu mooy xaraf mais nag après dinañ gis incha allah xuruful jari min ila fi an ala ba kaaf laam waaw yooyu yëpp ay xuruf la kon ñett aqsaam kalami wala kalaam ñett la ismu la fi'lu xarf wax naa la mooy ismu mooy mën na nekk tur mën na nekk lépp luy tegtalee si rab wala nit wala lu amul bakkan fi'lu mooy jëf xaraf nag mooy loo xam ne du am sens lu mu nekk ci biir kon sama gars yi tapote leen ngeen aimé partagé abonnez-vous donc vidéo yaa ngi ñëwaat si kanam incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh